asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaawu benn pan ci weeru diggi ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru sàttumbar ci atum ñaari junni ak ñaar fukk. benn pan nag bokkul ci lim yu fàtt yi bis bu rafet la manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. bu dee bisub gaawu bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu liñ ciy tere ak watandiku nag mooy ku ca sango wala ku ca fóot. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judaami wa min sayyil asqam. xaddiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na giñ naa ne mbir mi dana daj fépp li fee guddi ak bëccëg mi ngi daj fépp. lim ci jublu nag mooy lislaam. sunu boroom du bàyyi genn kër gu ñu tabaxe ban wala gu ñu tabaxe gëndal loo jël ne dajaa tàbbal diine ji moo xam kër ga nit ku baax moo ko dëkke wala nit ku bon. nit ku baax koo xam ne sunu boroom dana ko terale lislaam wala nit ku bon koo xam ne sunu boroom dana ko toroxale ak kéefër. xaddis bi Ahmad moo ko nettali. waxtu julli yi suba danañ ko julli juróom waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak benn, tisbaar benn waxtu bu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett, tàkkusaan ñeenti waxtu bu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent, timis juróom-ñaari waxtu bu tegal juróom-ñetti simili, gee juróom-ñetti waxtu bu tegal fukki simili ak juróom-ñeent. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala salum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili ak juróom benn, di so juróom ñaari waxtu wu tegal ñeenti simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.